voilà ami chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen ñi safoo di ñu bàyyi xel fii ci Buzz SN TV moo xam ngeen nekk biir réew wala biti réew cant ak ngërëm ñeel na leen bu baax a baax ku ne xam na ni nag dafa amoon jëye bu métti métti bi amoon fi nga xamante ne nii moom mooy Bayax muy un jeune bu tudd Malick mi nga xamante ne dañ ko fee faat ci anam boo xamante ni ñaaw na jéggi na dayo comme nag ñun suñu liggéey moom mooy informer juste et vrai ñu sol suñu daal nag tey ñëw ci biir dëkk bi muy Bayax fas yéene jël quelques témoignages ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy ay proches am comme ni ngeen ko gisee nii sama ginnaaw kër gii nii fii la ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jaay seen bopp dëkkoon gis nga ni nga xamante ni noonu la ko jeunesse bi defee maanaam daal taal ko ba mu jeex tàkk ndax ñoom nee nañu li nga xamante ni loolu la ñuy dund fii ci biir Bayax bokk na ci caga ji nga xamante ni dëkkuñu fi ñëw pare rek di leen lëmbee ndax rek du Malick kese lañ fi mus a faat faatoon nañ fi yeneen 5 personnes Malick moom moo ko sixième loolu tax nag keroog manifestation bu rëy bi ngeen fi gis loolu moo ko andi dañuy dugg na ci biir dëkk bi jéem a ut quelques témoignages ci li nga xamante ni rek moom mooy fee ñu dem ñëwaat. internet ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ci amaan mbégte janoog yéen ci Buzz SN TV comme ni ñu koy defee à chaque fois di leen toppal actualité yi ku ne xam na ni rek maanaam drame bu métti dafa amoon fii nga xamante ni rek moom mooy Bayax ñu sol suñu daal nag tey ñëw xoolaat lan moo yees ci li nga xamante ni rek moom mooy boobule drame Malick mi nga xamante ni moom lañ fi faatoon gis nañ manifestation yi nga xamante ni amoon na fi aussi tamit gis nañ version yi bari na am na sax ñu dem banaan sax nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi di jaay seen bopp ñoom ñoo tax insécurité bi bari fii te Malick sax kenn la mais ñoomi tamit maanaam échappé wuñ benn yoon version yi nag bari na am na benn prostituée boo xamante ni génnoon na def ay révélation tey nag ñu toog ak koo xamante ni maam la ci ki nga xamante ni rek moom mooy ki ñu faat balaa ñoo laa laaj ay question maman ñu ngi lay jaal lu ñu bokk di ko jaal ñëpp naqar bi ñëpp la metti si gi leen seen wàll maa leen di jaajëfal di leen fay Malick góor gi moo jur yaayam dafa tàggoon ak papaam yaayam sëyi mbaam bi loolu mais maamu Malick moo tàggoo góor gi dem feneen mais yaayu Malick tamit dafa sëyi woon mbaam bi loolu ñëwaat ñibbisiwaat kër papaam taq na yaayam taq boo xam ne fii la defee carrière am liggéey na fi bunt yi ministre métalé fii la nekkoon ba ni yaayam gaañoo ba instant yi weer yi rek la fi jóge bu mu fi jógee dem kër papaam bu mu demee kër papaam tamit da doon baagante doon na ñëw Bayax daal parce que day liggéey ndax fi la liggéeyam nekk mécanicien la loolu daal xam naa ko ci moom parce que yàgg ñu ni day dawal Jakarta. kenn koo denc. waaw denc saraxal nañ kër papaam ba denc ko mu jógewaan baam bi loolu ñëw di liggéey continué waat liggéeyam bi mu continué waatee liggéeyam daal ñun dañoo toog ba ci yàgg ñu am fii benn daara ma fay dem may demee ci daara ji ma gis benn maamam di daw di jaayu yaayam beneen xaritam topp si ma nit ñi lu ñuy daw mbaa jàmm na ba ñu ni de Malick lañu faat ci buntu daara bi man foofu laa mel ni ku kiris xamatuma fu ma nekk ma téye kooku ma ko wax téye ko ba kooku mënul reculer ci lañ ma tiqilee ni ma dañ lay nax ma toog ba ximbili ko ma dayewaat ci daara ji di bëgg a daanu jëm si waat fii ci kër maamam fi mu yaroo rek ñu ni ma du Malick dañ lay nax mais ma toogee ba ximbali ko ñu ni Malick lañ faat mais ba tey loola ci waaye mën di wax xamu ko ki dem daal moom moo ko xam. ak moom faral la waxee lañ ko faatee ci buntu barab bi wala. xaw ma de dégg naa daal faat nañ ko dégg lu ma la wax man génn ma dama daw ci daara ji dañoo am fii benn daara fa laa dawoon di fa dem dama fa amoon soxla ci daara ji di fa dem foofu laa dégg information bi foofu laa toog di jooy ñu indi ma ci kër gi xawma fan lañ ko faate xaw ma lu ko faat tey képp ku ne xam naa li faat Malick ñun tanewuñ leen si nee daal faat nañ ko loolu laa ci xam xaw ma si leneen. kon boo déggee am ñu naan maanaam Malick dafa doon nekkoon koo xamante ni da doon liggéey ak ñooñu nga xamante ni dañuy jaay seen bopp ñu koy fay foofu la affaire bi amee ba mu ñàkk ci bakkanam loolu la ñu ci. déggoo li ma la wax Malick li ma xam ci moom yaroon na fii liggéey na ministre métalé yore na Jakarta di ko dawal demoon na kër papaam mi ngi liggéey si Bayax
xaw ma nag ba muy liggéey si bayax yaa ngi dégg xaw ma fu muy fanaan xaw ma kër papaam xaw ma kër nijaayam mais daal moom li ma la mën a xam ñibbi woon na kër papaam ñëw bayax di liggéey di delluwaat loolu laa xam ci moom ñibbi woon na kër papaam mais métier fii la nekk parce que daf doon def tôlier mujj gi yor na Jakarta waaye xaw ma fuñ ko reyee. te yéen ba tey xamul leen kan moo ko faat. xaw ma fuñ ko reyee xaw ma fu mu xeexee man daa gis naa mbooloo génn dem naa ca daara ji gis mbooloo mi ñu ni Malick lañ rey man foofu laa yore jël man damaa yore jël foofu laa xamul fu ma nekk ñu yëkkati ma fat ma ci daara ji ba ma ximmiliku ma ñëw ci kër gi fekkaat fi mbooloo mi mais Malick ku la man xaw ma lu ko rey xaw ma fuñ ko reyee parce que génnuma ci daara ji laa dem seen naa mbooloo mi daw rek. wax dëgg tamit ni dañ koo jam bi nga xamante ni ñu ngi koy wax. wóoruma de ndax demuma déggoo la man bi may dem ci daara ji laa gis nit ñi di daw ñu ni Malick lañ faat foofu laa crise xamatuma foo nekk ñu indi ma ci kër gi xaw ma fuñ ko reyee xaw ma lu ko rey man xam naa ne daana liggéey ministre métallique moom si jógee doon na def nekk na fi ak yaayam depuis xale ba léegi ñibbiwaatoon na fi Mbambilor xaw ma nag bi mu fi ñibbiwaatee Mbambilor ma dégg ñu ne yor na Jakarta loolu laa ci am beneen information xaw ma ko ci man li ma mën a seede ci xale bi mu nekkee fii moom sama doom bi nekk daara ñoo yarandoo ba muy mag ba kii dem daara mu nekk ci métier mosu koo jooyloo mosu koo dóor man mosumaa saaga mosumaa dépassé Malick day sëgg def nii xool du siggi xool nit ay yumpaañam mi dégg naa ci ñoom ñu ni ca kër ga keroog fa la ñëw ndogu fa mburoog kafe jàpp fa julli fa lii laa xam ci Malick li ma nekkee moom ci kër gi mais ginnaaw bi yaayam gaañoo mu yor Jakartaam dem di liggéeyi nekkatul ci kër gi xamatuma ci moom dara xaw ma fu mu nekk xamatuma ci moom dara xaw ma kër baay la ne xaw ma kër ndijaay la ne xamatuma ci moom dara man nekkee nu rafet bi mu nekkee woon ak man laa mën a seede te yàlla tax damay dugg biir bàmmeel mais bu mu génnee fi nekk ci liggéeyam di dawal di nekk ci ministère métallique nekk ci Jakartaam di dawal lu ma la ci wax damay fen xaw ma kër ndijaayam la nekk xaw ma kër ndijaayam xaw ma kër papa Mbambilor lu ma ci wax fen faat nañ daal te bañ ne faat nañ foofu laa kiris ci buntu daara ji ci lañ ma indee ci kër gi ba tey mënuma la ni fii lañ ko faate mënuma la ni lii lañ ko faate ñëpp ci bokk yam na ma daal li ma ko gisee ku juddu ak ni la yàlla di woowee man de foofu laa ko teg parce que am nañ ci moom jot dem na ci weeru njéggal bu rafet bu fekkee ne tamit li ñu wax am na am nañ ci moom yaakaar daal te ay kilifa taxawu nañ ko ñu baax taxawu nañ ko Mbàkke taxawu na ko kon am nañ ci moom yaakaar léegi nañ ko ñaanal yàlla ñun ñi fi des ñu ñaan gudd fan wér ñun xam nga ñii ngi commenté ne xam nañ ni ñii nee nañ xam nañ ni mu demee ñun nag xamuñu ni ñuy demee ñun te xamuñu fii ma toog man xaw ma fi laay jóge léegi xaw ma dinaa fanaan xaw ma duma fanaan kenn ku nekk ak ni la yàlla di wooye nan def lépp delloo ko ci loxoy suñu borom xam ne yàlla moo ko moom jël na ko. mais lan ngay wax justice tamit parce que tamit rey koo xamante ne dañ koo rey maanaam dañ koo faat mu jaaree fa ñàkk bakkanam am nga looy lancé message boo xamante ni justice na ci def liggéey ba ngeen xam kan moo ko def jëf ju ñaaw jooju. loolu am na yeneen kilifa xañ na du ñàkk daal maanaam sama xol fees na mënatuma wax waaw sama xol amatuma leen lu ma ci wax Malick daal man tanewuma la ci niñ ko rey xaw ma ko génnuma daara ji laa doon dem dégg nit ñi riir moo bi riir foofu laa daanu jël di jooy xaw ma ci dara xaw ma nag lu ko faat wax dëgg mu ngi woon ci liggéeyam daal xaw ma nag fu mu jóge xaw ma kër papaam xaw ma kër ndijaayam ay ndijaayam nag nenañ fi lañ dogoo tanewuma la ci Malick nañ ko faate ba ma ko déggee demuma man foofu laa daanu jël ba xime li ko ñu indi ma ci kër gi demuma dikkuma bu ma dikkaatee ci kër gi damaa toog buntu kër bi paase wu ma ko lu baax li ma xam ci moom nag sañ naa koo wax waaye leneen lu ñuy wax damay fent damay dugg biir bàmmeel xaw ma ci dara waaw yàlla na ko yàlla xaare àjjana kenn ku nekk ak niñ lay wooyee man de loolu laa gis waaw jërë ngeen jëf da ngeen jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu moom it yàlla na ko yàlla yeggale fa mu jëm waaw. lan nga mën a wax ci Malick. lan nga mën a wax ci moom parce que nag yow yaa jur waajuram bu jigéen te nee nañ ci kër néeg bi la nekkoon fii la dëkkoon ak yow. waaw léegi
te ani tuuti rek naa la wax néeg bi fii la juddoo fii lañ ko ngéntee mu dem sëy kër baayam nekk fa ba kii jóge fa ñëw jël si waat fii yaayam nekk fi ba gaañu mu toog fii ma ne néeg baa ngi noonu dëkk leen ñu dëkk tegalu ma leen lenn lu ñaaw de mook magam ak rakam waaw rek yi nag jigéen nañu xam nga rek jigéen ak góor mën nañoo bokkum néeg waaw noonu lañ fi nekk woon waaw bu xëyee dem liggéeyam bu ngoonee mu ñëw toog man ni damay xëy liggéey sama liggéey bu ngoonee mu ñëw toog waaw di leen sant nag lu baax rek nag def leen nii moo baax def leen nii moo baax lii di laa sax ñoom magam jee de rëccu ma ko magam jee nu ma ko mas a wax def na ko ba fii mu ne ma nga ca ma nga nekk ci liggéeyam di ko liggéey waaw waaye nag loolu daal yàlla ko def man de mu lu ngeen di wax justice donte maanaam génn na ci àdduna ci anam boo xamante ni faat lañ ci wax tey booy amoon loolu leen di wax justice ci enquête ba ngeen xam kan moo ko faat. ah man de xawma ko faat man mii xawma ko faat de xawma ko faat xawma fu ñu ko faatee ndax faati wuñ ko fii ci kër gi faati wuñ ko fu ma xam dégg laa am ci moom dégg googu nag mënu ma ko yokk mënu ma ko wàññi waaw ñoo xam maa ngi dégg waaye nag amul leen lu ma ci xam keroog bañ ko defee fii la ma fekk ma tudd waaw ñu ñëw bëgg a wax man leen di dem leen dale waaw yooyu wax moom day yàq bopp xam nga waxu tiitaange baaxul toog ñu ñëw ne diw dee na moom laa ci am de doo ma ci leneen de waaw dégg naa it ñu ni bàyyam ñëw na fii ba mu amee woy nañu bàyyam mu ñëw waaye bàyyam dafa tey ba fi mu ne sax tegoogu nu bët bàyyam bi ko jur ba fi mu ne tegoogu nu bët man damay sant yàlla rek nag man daal na ko yàlla yóbbu fu mu gënee waaw sant yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana waaw fu mu yóbbu ay ndeyam ak maamam nañ ko fa yóbbu loolu lay laa ko ñaanal waaw nga ni maam nga ci ki nga xam ne moom mooy Malick. waaw maam laa si moom. naka ngeen jógee affaire bi. affaire bi de xanaa toog rek ñu ñëw a dee na loolu da dañ sax yëg affaire bi nag metti na du lu metti ndax toog xale bu ndaw nekk si digg ndaw ak ndawam sax eggut ñu toog ni lañu war di rey na ko taxuma na nda ko rey xawma nu mu ko def nda julli na këram ba ndog ba pare génn ñu woote ne dee na loolu da dañ koñ bi la wala fan lañ ko rey. koñ bi nii si koñ bi nii lañ ko rey comme nu nag ñu ko rey wax dëgg yàlla metti nañu ndax bu ñu xaman nit ki ko rey sax buñ ko fekkoon tamit bu boobaa ay mbekkoon buñ ko fekkoon mën naa metti ndax di rey nit te rey gi ñaata yoon juróom-benn yoon am na rey nit si koñ bi juróom-benn nit te kenn xamut ku leen rey ñi leen di rey dëkkuñu fi caga ji nekk suñ koñ bi nag ñooñu sonal ñag yi si dëkk bi moom ñooñu sonal ndax lii ñoo ko fi andi ba mu fi nekk woon amu fi léegi nag ñag yi ñoo fatt suñu dëkk pël yeeg ñëpp di fi ñëw loolu si boppam moo ñu sonal fatt nañu daal te Malick ñu xam ma si lu dul moom ab yar ak i teggin moom laa xam si moom ak jàpp julli loolu laa xam si moom xam ma si moom leneen. ñi nga xamante ne ay waajur ngeen ci moom am ñu naan da doon romb ñu faat ko am ñu naan ci biir baat bi lañ ko faatee lan ngeen ci mën a wax lu leer naa ñu. mënuma see wax lu leer naa ñu ndax xamuma ko si parce que sama néeg bii daa toog ñu ñëw ne ma rey nañ diw te kër yumpaañam ji fa la ndogoo fa la jullee wax dëgg yàlla loolu moom leerum ñëw nañ fekk ma tëdd rek laa si am waaw tëdd si biir baar tamit baar moom gisuma mu tëdd si waaw mbedd mi daal noonu nañ ko fekk ba tëdd
te kenn yéen fii Bayax da ngeen di réclamer à chaque fois ne insécurité dafay bari parce que gis nañ sax ñenn ñi nga xamante ni génn nañu wax ne Malick la ñu rey mais suba mën na nekk keneen ndax insécurité bi nga xamante ni moom moo am fii yow léegi yaa ko suluñe nga ne caga ji ñoom ñoo leen sonal fii ci koñ bi ndax ay ñag lañ ay ñag ñooñu sonal si koñ bi ay ñag lañu ndax reyuñu fi Malick donc rey nañ fi Malick rey fi Ba rey fi keneen juróom benn daal si Malick te benn bi la juróom benn la si Malick ñooñu sonal daal dëkkuñu fi ñii rey dëkkuñu fi dañu ñëw si àll ba ay nit luyee dañu ñëw nekk fi di rey nit ñi léegi nag dañ leen a luyee ñi leen luyee dañ bëgg ñu jóge bàyyi leen a luyee ndax am na ñoo xam dañ leen a luyee dëkkuñu fi ñoo bëgg ñu bañ leen a luyee daal loolu fa nekk moom waaye léegi moom bu ma ne xam naa si dara wala xam naa ñu da ko rey waxuma lu mu xam ndax parce que fi daa toog sama kër gi mu ñëw mu julli kër yu mu paañam génn dem yu mu paañam gi ni si néegam la jullee jàpp julli génn sol yéreem war cakataam génn woo ñu ne laa ñu. manifestation yi keroog lan moo ko waraloon da ngeen bëggoon ñi nga xamante ne nga fi tudd léegi ñu abal leen wala. waaw dañoo bëgg ñu abal ñu parce que lii dafa yàgg si dëkk bi léegi nag ñun xale yi ñoo ko mën a tudd dund xañ na mag ñi ñoom mën nañ koo dund ñoo ko si bàyyi ba nëgën xale nag bu màggee am na loo xam ne rafetul jékkut dañ koy dindi loolu doo nga ñu metti waaw kuñ ko mën a fajal nag fuñ ko mën a faje tamit bëgg nañ ko waaw loolu lañ bëgg. fu mu ne nii ba xam ñoom ñu ngi fii ci koñ ba tey wala génn nañ koñ wala xamoo leen ci dara. man de wax dëgg yàlla xam ma si ñoom dara keroog moom bari ñu bari doo dem waaye ba tey xam ma si ñoom dara ndax man fañ doon reye Malick sax egguma fa ndax bu ma riiree bay daw rek nit ñi téye ma delloo ma sama kër ba tey Malick teguma ko bët xam nga ne metti na sa doom tiim mu tëdd nit rey ko yàlla di rey nit ñi rey léegi yàlla reetul nit ñi rey metti na waaw bu ñu nee méttiwul tamit metti nañ torop metti nañ. enquête bi fu mu toll wala demoon ngeen police def porter plainte wala da ngeen toog noonu rek. waaw police ñëw na ñoo ko jël ñëw nañ ba jàpp ki ko rey. moom na xam ne jàpp nañ ko. waaw ñoom jàpp nañ ko ki ko rey jàpp nañ ko. ki ko rey ñag la wala pël la ko rey. ki ko rey pël la pël moo ko rey waaw police kay ñu ngi def seen liggéey police ak maire kay ñoo war a def seen liggéey xamuñu si dara ndax wax dëgg yàlla. wax ci Malick ban xale la woon. maag da xanaa xale bu lislaame laa xam si moom ndax xale moom bu teelee nekk xale bu ndaw teel di sut di julli di jàpp di yor kurus man xam ma si lu dul moom jàmm rek laa xam si moom daaw siggi sax xool nit maa boo doon wax moom day sëgg man maa nit kersa laa xamoon si moom waaw loolu laa xamoon si moom ak jàpp ak julli dem liggéey waaw am na ñetti métier nag waaw day dabal cakata ak minita mitaali ak ban ak maçon maa ngi moom wax dëgg yàlla liggéey rek laa xamoon si moom waaw man loolu laa xam si moom waaw. tàkk-tàkk yi nga xamante ni itam am na fi yéen a dem ak ànd ak ay xale dem taal kër ñooñu nga xamante ni nga fi tudd léegi wala loolu nu mu demee noonu. man de tàkk-tàkk ba tey xamoon ñoo taal xañ na ay moroomam ñoo ànd ak moom dem taal seen xol jeex na xam ñu def ñuy taal kër yi waaye ba tey man xam ma noonu taale waaw waaye seen xol jeex na moom torop wala ko sama xol jeex na tamit wala sama xol tooy tamit dalay nag suñu xol tooy na suñu xol neexut waaw metti nañ torop nag. ñu xam ne yaayam tam dafa génn àdduna. waaw yaayam daa génn àdduna fan yii la rakkam gaañu sax mutu ñetti weer. bu mu bokkoon rek waaye fii la gaañu mutu sax ñetti weer kee toog ne rakkam la waaw. tey boo amoon looy lancé lan lay doon ci wàllum sécurité bi nga xamante ni wala insécurité bi ngeen dund fii ci biir Bayax boo amoon looy lancé ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu njiit yi lan lay doon. xanaa ku ñu jàppale ci sécurité bi rek moo manqué Bayax moom amul sécurité bu ñu jàppalee ci sécurité bi daal ñu jël ndax yow bu guddee sax xale bu ndaw bi doo ko ñemee yoon ci mbedd mi parce que yaakaar nga boo ko yónnee sax dina tase ku ko yóbbu wala ñu sàcc ko Bayax moom di ko manqué bari na di jooytu rek bu dee kii moom ñu koy waxeete kii moom jamaay bu dee mu ngi ci réew mi moom war nañoo jàppale ndax ñu suñu sécurité manqué na loolu rek da laay lancé moom. merci beaucoup. ak keneen koo xamante ni itam yumpaañu Malick la keroog bi nga xamante ni ci lañ ko faat këram la ndogoo néegam la jullee li nga xamante ni moom mooy timis ñu ngi leen nuyu bu baax mbeen maa ngi leen di fay maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax. jaalee li nga xamante ni moom la sénégalais yëpp bokk muy naqar bi nga xamante ni dal na seen kaw ci faatu Malick. waaw Malick daal li ñu mën a wax ci moom wax dëgg fa yàlla bari na en tout cas man daal jour boobu li ma mën a wax ci moom mooy génn naa dem benn dëkk fii nii Caaroy bi ma ñëwee fekk ko sama néeg ma ne ko Malick yow
lan ngay def nii mu ne man damay waaj a julli bi mu jullee noonu mu jàpp julli abal ma man tamit ma daal di jàpp julli man ko yow mu ne ma damay fay ñaari waxtu loolu daal la mu julli 2 heures mu dese ko tàkkusaan man ko abal ma mu julli man tamit damay julli parce que damay taali ndogu noonu mu julli sama néeg tisbaar daal di génn dem sama beneen néegu wujju bi julli fa tàkkusaan dem fa la nekk ba ay heure yu ndogu même pas 20 minutes yooyu rek ñu joxe ndogu mu daal di dem ndogoo fa nag bi mu demee ba ñu ndogu ba pare après ñun si laa nekk sama néeg tëdd ndax man sama ndogu pare damay sonn ma tëdd sama néeg après sama borom kër bi moom mu toog fa ma ne ko yow doo ñëw nga tëdd fii moom tamit mu daan dem ah bàyyi ma toog nii rek mais xam naa lépp rek ak deret yëg nañ ko seen yaram mais mënuñoo xam nan la mu toog noonu léegi après man daa jékki-jékki ma du dégg sama wujj bi naan di yuuxu di tudd sama turu borom kër bi naan Moustapha Moustapha ma jóg ma ne ko lan la diw mu ni ma Malick de laa dégg dañ kaa jam ma ne ko jam mu ni ma si laa waxee sama doom bu jigéen ma ne ko yow ana sa papa mun ma sama papa génn na jaar côté boutique ba ma ne ko boutique mu ne ma si noonu rek avant may génn kër gi ma woo ko téléphone ma ne ko yow foo nekk mu ni ma maa ngi nii poulailler ma ne ko lu xew nangu maa wax dara après si lañ àndee man ak sama ñaari wujj yi ñu daal di ñu jubal si fii daal di laajte ñu ni ñu looloo am ma woowaat ko téléphone mun ma loolu moo am ma ne ko ah mu ne ma waa léegi magam bu góor bi tudd Pape daan may woo ne ma yumpaañ lan moo xew li may dégg dëgg la ma ne ko dëgg la kay loolu de moo am mu ne ma waa léegi nag ma ne ko ah léegi nag maa liggéey ngi si lañ ko muree sama wujj bi moo ko muri ñun ñaar ñëpp ñu tiimu ko xool ko kanam gi takk suuf ak gémmiñ gi yëpp mu fees dell ak suuf mu leer ñun kii fi ñu ko jamee xam na après peut-être dañ ko doon diri wala peut-être dañu daa comprendre ñu nu mu demee wax dëgg yàlla da xamoon ndax xeex la woon wala lu waral coono. non dégg nañ daal ay rumeur mais ñun wax dëgg fa yàlla moom fii ñi bokk ak moom kenn mënu laa wax ne exactement ndax da doon xeex wala soit dafaa dem doon yóbbu dara wala nangam ak nangam kenn xamul daal en tout cas da ñaata jam-jam dañ ko jam parce que ñi ngi naan dañ koo rendi ñi naan dañ ko jam ci tànk ñi naan ci biir lan nga ñu non man bi ma woowee sama jëkkër bi ba mu demee woon Thiès ma woo ko ma ne ko lan fan lañ ko jam ndax xool ngeen ko mu ne ma ñun bu ma xoolee moom comme que moom homme de tenue la bi mu xoolee nee na fii lañ ko jam ci lañ ko jam benn jam-jam la am ma ne ko ah mu ne ma waa man ko kon baax na loolu daal lañ mën a wax ci moom wax dëgg fa yàlla daal après ndogu mun nañ jàpp ni ci la mbir yi am ci ngeen ko yëg yéen ci la mbir mi am ay 21 heures yooyu ndax bi ma xoolee sama téléphone mi ngi nekk 21 heures 35 si laa gisee déggee rumeur bi ma daal di daw ci lañ dawee xamoo leen kan moo ko faat mais wax na ko léegi nee na pël la mais xam ngeen pël bi wala xamoo leen non non ñun moom xamuñu ko dëgg ndax ñun ñi sa fekkuñu fa en tout cas ay nijaayam daal bi ñu dawee ba egg gendarmerie lañ fa fekk après waa gendarmerie ñoom ñaari ñu fa nekkoon ñoom dégg naa ñoom ñoo jël waa ji fat ko ci biir oto bi yóbbu ko léegi ñoom mais jàpp nañ ko daal ci loolu lañ wax ne ki karay jàpp nañ ko man dégg naa sax mos a jotee moom jote bu yàgg wala ban histoire moo war a dox seen diggante ba jamante paaka non non loolu moom leeru ma wax dëgg fa yàlla moom loolu moom leeruñu wax dëgg yàlla ndax tamit booy wax da ngay wax li nga xamante ne nii moo la leer ndax loolu moom yëpp tamit leeruñ moom en tout cas daal jega taala yor dégg nañ ay rumeur yu bari ñi naan peut-être dafa demoon foofu yàpp waa ji garage bi ko yóbbu foofu mu dem war koo fayu ko ñu histoire foofu ñu jam ko am na tamit ñeneen ñu naan dafa nekkoon foofu moom ak waa ji ñu jotee mu jam ko lu nekk daal mu ngi seet mais ñun comprendre ñu lan la xanaa yàlla rek leeralal ñu lépp fan la affaire bi amee exactement fan la jam-jam ci koñ bi sunu kanam poulailler foofu la amee waaw tey jii lan ngeen di lancé ci li nga xamante ni moom mooy insécurité bi nga xamante ni yéen a ngi koy dund fii ci biir Bayax ndax keroog manifestation yi wane na ko ndax gis nañ ngeen taal ay pneu xale góor yi jug ne ñoom lu ñuy dund fii dafa métti ci wàllu insécurité ndax du Malick kese rayoon nañ fi ay nit yu jiitu Malick. waaw ndaxte man daal li ma mën a xam ba xam mooy man avant may sëy si fi parce que village bi ma jógee ñëw fii soriwul avant ma fi sëy si daanoon naa dégg ay ray yu baree bari sax. léegi ne man bi ma sëy fii ak léegi xanaa 3 ans laa fi desagum mais gisagum naa fi 3 décès yoo xam ne man teg naa sama bët. waaw yëpp ay ray la kenn ki ci appartement am dañ ko fekk jigéen la keneen ki fii la woon tamit même fi ñu rayee maari même milieu boobu tamit foofu lañ ko rayee moom tamit man jaw ma woon mais damaa dégg loolu mais loolu fekk na ma fi moom tamit. ñu wax léegi ci bi ay waxam ne caga ji ñoom ñoo leen sonal fii loolu leen ngeen ci woon. waaw loolu tamit métti na bay bëggee dee métti nañu torop ci koñ bi lañ nekk. sonal nañ ñu da nga leen di romb sax ñu sol yoo xamante ne ni yow mi nga xamante yaa dëkk si dëkk bi sax boo leen xoolee sa xol day jeex mais mënoo ci dara doo leen dab di leen dóor wala nga leen wax ay n'importe qui mënut a nekk parce que nit ki moom ñoom ñi leen fi indi ñoom ñoo leen may doole mais bu doon ñun ak dëkk bi ñun ak ñoom kase la amaana duñ fi egsi ba ñu fiy def yi ñuy def metti nañu daal wax dëgg fa yàlla. daal ay doxandéem la yu dox ñëw fekk Bayax dëkk fi luwe. yeneen dëkk moom la ñuy jóge ñu mën ma sa xama yenn dëkk la ñuy jóge yeneen dëkk la ñuy jóge ñëw fii metti na torop wax dëgg fa yàlla ñun daal nañ am sécurité suñu dëkk bi ñu daan ñi sàmmal suñu doom parce que tey jii
yow man mi sama bopp sax wallahi mënu ñemew maa sax génn dem boutique ba bu passé ay 20 heures yooyu ñemewoo dem boutique ba parce que da ngay ragal kenn xamul daal affaire yi métti na trop wax dëgg fa yàlla sécurité daal lañ bëgg ci dëkk bi en tant que fii ni Bayax benn poste de gendarme moo fi am muy Kayar la am ñun ñu ngi bokk ci région de Thiès mais dara bu amee ay sok lu mënti am bu amee Thiès la ñuy woote balaa ñuy wootee Thiès ba waa Thiès di ñëw même kooku bu nekkul ti mu war a faatu sax balaa Thiès di ñëw dina def ay 2 heures de temps ndax ñun bi ñu demee tak lañu woo waa Thiès mais ñëwuñu Thiès ñi ngi ñëw presque ay 1 heure du matin lañ ñëw mais après si la takk der yi wax sama borom kër bi ne ko demal nga jëli ji leen nga gàttandu leen si la ñëw ba Carrefour après fekk leen foofu mu de leen di andi avant mu leen indi si la maire bi ñëwee mooy sunu maire dëkk bi si la ñëwee daal di jël ko ñu yeb ko ci otoom lépp ñun ñoo ngi taxaw ba dañu koy yebee ci oto bi tëj oto bi dem ñëpp ñun ñoo ngi taxaw mag sama baneen wujj bi yëpp ñun ñoo ngi taxaw foofu. manifestation yi am mujj nañ leen abal koñ wala tey ñu ngi fi manifestation yi daal moom dëkk bi daal mooy loolu wax dëgg fa yàlla métti na ñun daal dégg ñu jékki-jékki ñu lu gis daal tàq-tàq bee grenade ñuy sànni yëpp ñuy sànni si biir kër yi métti na trop te tamit mënoo ñàkk ba pare ñu lay sànni ay grenade sa biir kër man sama ñaari doom dañ leen sànni ay grenade man dama génnoon bi ma ñëwee laa leen fekk seen kanam yi sadd man xaw ma nan laay def ma tiit si laa jëlee ma déggoon ci ay nit ñu naan vinaigre baax na ma jël vinaigre utiliser leen ko mu bàyyi même sama doom bu jigéen bi sax ba tey day sëqat affaire bi jàpp na ko sonal ko trop. ñu jaay seen boobu ba tey ñu ngi ci koñ bi wala dem nañ instant bi génn nañ koñ bi en tout cas daal moom depuis boobu ba léegi depuis samedi ba tey man tegaataguma leen bët xaw ma nag ñu si dëkk bi xaw ma nag génn nañ dëkk bi mais boobu ba tey tegaatuma leen bët. jërëjëf kontaan nañ di la masawaat encore une fois. waaw baax na kon ñu def noonu rek yàlla nital ñu ki ko ray ak yooyu yëpp daal metti na trop metti na merci beaucoup. voilà am chers fidèles internautes ba tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Bayax fi nga xamante ni moom moo nekk suñu ginnaaw mooy néeg bi nga xamante ni fa la ñi doon jaay seen bopp dëkkoon te ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu dëkk bi mer keroog bi daraam bi amee ñu daal di ñëw daal di koy taal gis ngeen ñi nga xamante ni noonu lañ ko def saccagé ko de partout ñu ngi toog ak taxaw ak kenn koo xamante ni doomu dëkk bi la Aline ñu ngi lay ziar di la bàyyi nga nuyoog ñu si à travers Buzz SN TV. waaw maa leen di ziar yéen ñëpp di ziar képp koo xam ne yaa ngi suivre ci scène bi di leen jaajëfal di leen wax dal leen ak jàmm fii ci Bayax waaw Aliou laa tudd ñu gën ma xam ci bopp la nekk doomu dëkk bi waaw maa leen di ziar yéen ñëpp. tey lan nga ñu mën a retracé waatee fee yi ndax tey gis nga fii nga xamante ni moom la ñu doon jaay seen bopp dëkkoon ni nga xamante ni noonu la ko doomu dëkk bi defee balaa ñoo ñëw ci Fatou Malick. waaw balaa ma ciy sori damay jaale waa famille Malick di ko jaale sama bopp di ko jaale Sénégal gi yëpp di wax ni gis nañ ñoom ñëpp seen taxawaay rafet nañ ko bu baax waaw li ma ci mën a wax mooy que ni lii du lu neex ci xol parce que comme nekkoon yow muy yow dëkk bi daanaka dëkk jullit la waaye dafa mel ne léegi maanaam sax lu bon li moo fi gën a siiw lu baax li waaw lu bon li moo gën a siiw lu baax li lii keroog bi affaire yi amee ba booy mer ñoo ko def neexuñu nag waaye nag nit ku nekk ak ni ngay manifestation ni ngay li la metti neexul ci xool nga ànd ak nit nga fekk ñu tëral ko neexul ci xool nga fekk sa doomu dëkk ñu rey ko du benn du ñaar mi ngi fi am ci loo xam ne ci mën nañu wax ni ci li muy jógee ci ñi dëkk fii la parce que ñoom ñoo leen di fekk si ñoom ñoo leen di fekk si fii buñ fi nekkul woon kenn du fi ñëw ñoom ñoo fi nekk keneen di fi ñëw di leen fi fekk si bu yemoon seen biir sax mu neex mais day dem ba génn ba yem ci askan bi tey fi ngi nii am na ci ay jamono yu mu doon nekk fan yi ci ginnaaw weesu bu amoon fitu taxaw fi wala boo fi jaaree sa xel du daal parce que da nga fi fekk telle sorte nit ñoo xam ne mënoo comprendre des fois nga fekk fi koo xam ne xelam ça va des fois nga fekk fi koo xam ne xelam ça va pas te mënoo fee nekk di juger ñëpp dëgg fi yàlla. su ma la déggee bu baax maanaam daal ay nit la yoo xamante ne dañoo ñëw biir Bayax ñëw dëkk bi yéen ba pare nekk di def anam boo xamante ni ñaaw na jéggi na dayoo fii ba jural leen li nga xamante ni mu ngeen dund actuellement. waaw ñaaw gi mënut a weesu comme tey su ma génnee ci biti boo laajtee buñ la laajee fan nga dëkk nga ni Bayax li lañ ko wax mooy dëkku caga da ngay toog nit di la waxal ci Bayax loo xam da nga naan man dëkkuma fi alors que du lu yoon quoi loolu rek loolu lu ñaaw la beneen bi ci topp mooy su fekkoon ñoom ñi fi nekk ñi fi jigéen ñi jaay seen bopp fekkoon seen biir kër yi lañ nekk mu neex da nga fiy jaar bëccëg ñu kar la moo xam góor nga moo xam jigéen nga kar la di la laaj ba xam da nga leen a soxla te ñoom xam nañ ne ñoom ñu ngi fi ku leen soxla dina leen fekk fi ñu nekk kon buñ fi nekkoon amaana yi du fi am en tout cas metti nañu di ñaan képp koo xam ne autorité nga jàppale ñu parce que Bayax soxla nañ ko dégg naa nag ñuy wax peut-être Bayax amul insécurité waaye insécurité mënut a weesu nga dox bëccëg ndaru kaamuñu agressé la insécurité mënut a weesu
nga jaar foo xam ne ci dëkk bi la bokk ñu naan doo fi jaar insécurité mënut a weesu nga dëkk ci dëkk ñu lay wutal fooy nekk ak foo dul nekk insécurité mënut a weesu nga am say njaboot naan leen timis nañ tëdd loolu bu ñu waxee ba loolu nekku ci insécurité man nañ ma wax leneen quoi loo xam ne lan mooy sécurité quoi bu fekkee loolu mooy sécurité kon de xam naa sécurité neexul waaw parce que bu nekkee yow da ngay génn amoo sañ-sañ génn guddi amoo sañ-sañ génn bëccëg ñi fi génn ñëpp xaaj bi yëpp dañuy fipp rek génn wala bu ñuy génn seen parents yi duñ leen yëg waaw. mu mel ni fu mu ne nii dem nañ seen yoon ndax dafa mel ni doomu dëkk bi jël nañ seen dëkk en main fexe leen génnee fii ndax bu ñu ñëwee fi gis nga romb nañ fi gis ñu kenn koo xamante ni ku niroog ñoom la fu mu nekk. waaw doomu dëkk bi jël nañ seen matuwaay presse bi tamit def nañ ci liggéey mais dafa des na parce que ba léegi ñoom bàyyiwuñ ñu ngi nekk ci média yi di waxaat ñu ngi nekkaat ci bindaat plainte pour booy yi te am na koo xam ne dama koy lancer quoi suñu raq la suñu doom la yoonam nekku ci dëgg fi yàlla xale bu ndaw la liggéeyam la xam ñu jàpp ko xale bu ndaw. waaw dégg naa ne jàpp nañ presque ay 10 et quelques boy. non pour l'instant nag 5 personnes ñoo fa des léegi ñaar rek ñoo fa nekk ñoo xam ne ñu dëkk baax ñi ci des dëkk ñu baax mais ñi ci jàpp ñëpp ñoom duñ ci dara ay innocent lañ ñoo xam ne seen yoon nekku si ñii dañ doon ñëw pour seetaan si ñii dañ doon ñibbi ñu jàpp leen waaw léegi nag doomu dëkk bi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan mag yi nekk ci dëkk bi laa ko lancé waat ku ci mel ne ñi fi nekk ci dëkk bi te ay cadre ñoom laa koy wax nañ ci jàppaat gën cee waxaat ba booy ñu bàyyi leen parce que booy am na ci ñoo xam ne le 19 la ñuy taxaw te am nañu demee mën nañu dem ba après Korité ñu bàyyi leen bu leen bàyyi ne leen toppewuñu dara loolu dara gën koo metti nga téye nit lu tolloog weer wala après weer nga naan leen toppewuñu la dara loolu neexul comprendre nañ ci jàpp ñu waxaat ci ñi xam ne chef de quartier leen wala chef de village wala ñi dëkk ci dëkk bi nekk fi ay cadre dañ leen di ñaan ñun ñoo leen ñaanal ñu doomu dëkk bi nañ ci jàpp ba booy ñu bàyyi leen beneen bi ma ciy waxaat mooy ñu ngi tudd joolaay duñ ci dara ñun am nañ fi ay mbokk am nañ fi ay xarit am nañ fi ay dëkkandoo joolaay ñoo fi jiitu ñoom lu ñu leen xamee mooy nekk seen coin ak jaamu yàlla bayax dëkk bu yaatu la dëkk bu neex la boo fi ñëwee tey da ngay mel ne ku fi dëkk ay at parce que dañoo laabir dañ ci gën a waxtaanaa rek toog régler ko parce que lii neexul ci xol ku demul fu ñuy yàqu doo yàqu lii nag mënul nekk ci digg dëkk bi ñu duñ fi dem waaw beneen bi topp ployé bi xam ne mi ngi fii dama ci lancé appel xaw ma état mooy teg loxo xaw ma banque mooy teg loxo nañ ñu jàppale ployé bi bu fekkee dañ koy def kër ñu def ko bu fekkee dañ koy def leneen ñu def ko parce que bokk na ci lii tax may ni ko parce que bari na fii guddi gi loo fi jaar ay borom saret yoo fi fekk des fois nga jaar fi fekk leen ñu mandi des fois nga jaar fi ñu agressé des fois nga jaar fi du la agressé te ñun ñëpp bokkuñu yem am na ñoo xam ne am nañu fi fitu jaar am na ñoo xam ne amuñu fitu jaar bépp parent bu nekk baax jamono toll nii sa xel dalul parce que insécurité bi fi nekk insécurité nag bu ñu waxee ñeneen nag insécurité am na fi parce que boo rombee nit di ko tapas loolu insécurité mënu ko weesu romb fekk fi ay mandikat insécurité mënu ko weesu waaw dañuy gën a lancer waat message di wax gars yi nañ ci jàpp ñi xam ne jot nañ leen a jàpp nañ leen bàyyi ngir yàlla ngir jëm yonante bi ñu libéré leen waaw nañ leen libéré parce que affaire bi métti na mënuñoo ñàkk suñu doom ba pare en plus ñu tourné waat jàppal suñu doom du lu ñuy neex quoi. yow xam nga Malick bu baax a baax ndax dafa amoon loo xam dafa sekkoon ak ñoom ba ñu faat ko wala. waaw man nag dëgg fi yàlla miinu ma ko bu baax romb saba ak fekk ko ci Jakarta arrêt Jakarta laa ko xamee dëgg fi yàlla su ma la waxee dafay liggéey damay fen su ma la waxee du fa liggéey damay fen mooy li ma waxoon rek mooy yàllaa xam ak ñu fekk li ma la mënta wax seedal ba Malick mooy lu siggi xool nit man de liggéey laa ko xamee liñ jot a xam as néew liggéey laa ko ci xam peut-être nag dafa doon liggéey wala du fa liggéey dëgg fi yàlla lu ma la ci wax damay fen waaw. ok bi yow noo ko yëgee en tant que doomu dëkk bi. waaw ni ma ko yëgee mooy bi ma ko ñëkkee fekk mu tëdd da xaw ma ko exact mais biñ ne doomu dëkk bi la. waaye fekkee nga fi ba muy am. waaw dama fekk mu am ba pare biñ ne ma doomu dëkk bi la dama am lu ma metti parce que tey mun na nekk man mun na nekk sama rak mun na nekk sama doom mun na nekk sama jarbaat kon du lu neex quoi du lu neex ci xol nga fekk sa doomu dëkk ñu rey ko ci loo xam ne mënuñu laa justifier li tax ñu rey ko comprendre mënuñu laa justifier dara li tax ñu rey ko en tout cas du lu ñu neex quoi waaw. tey boo amoon tamit looy lancé ci li nga xam ne moom mooy mbir bi ndax dégg nañ ni ki ko faat ay mbokkam pël la dañ doon jotee paaka lañ ko dem ci xol tey boo amoon tamit li ngay lancé pour plus de sécurité lan lay doon. waaw li may lancé mooy na booy gën a jugaat quoi gën a mafiwu gën a fonkaan seen liggéey gën a taxawaat gën a xamaat seen bopp parce que gën a moytu quoi dëkk bi léegi dafa sensible te dafa bari ñu fi nekk ñoo xam ne dañuy mbubboo booy te gëmuñu leen bëgguñu leen na booy gën a taxaw gën a liggéeyaat gën a focus seen liggéey te moytu muy man muy keneen nañ moytu parce que moytu ci la jàmm xaj te ñu ñaan yàlla dañuy ñaan quoi état ak li ko wër ak maire bi nañ ñu jàppale lii bu mu fi amati doyal nañ ci ñun sëkk parce que mënuñu fee toog ñu fi rey ay nit chaque jour lu mujj fenn
waaw di ñaanal Malick yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana di wax ni bu fekkee am nañ ñu ngi tabaxal sappoor pareegul xamaguñ kenn lay pare nañu defal fii 16 parce que nit dafiy def soog ba sedd oto tàkk na fi lu yàggul dara dafa tàkk ba jeex te bu jàppoon courant bi beneen jéy la fi indi waaw di masu borom oto boobu di wax ni nañ ñu wutal sax bu fekkee 16 sappoor ñu wutal ñu ko am na jeunes yu fi nekk bëgg nañ liggéey nañ leen jël defal leen formation nañ leen jël te ñu bàyyi détails yu sew yeeg yooyu noonu amul sens dëkk bi ñun la lépp baax la bu neexee baax la bu naqaree baax la bu ñu baaxee baax la bu ñu bonee baax la kon nañ dégg jug defar suñu dëkk waaw di ci wax mag ñi ñëpp di leen jaajëfal yéen waa presse bi seen liggéey rafet na di wax bu ñu ci waxee yenn kàddu yu xaw a ñagas ñoo ngi jégalu juste dañoo jug pour defar te dëkk bi suñu dëkk la balaa ma sàmba di ñu ko defar wala ma demba ñun ñoo ko defar suñu bopp parce que baax ñun ñoo ko moom waaw lépp lu baax laaj pour defar ñun dinañ ko def mais baax ñun ñoo ko moom suñu dëkk la te nañ def lépp ak jàmm ak yar ak respect waaw di gën a waxaat booy nañu ma fiew te moytu nañu moytu waaw di leen jaajëfal. jërëjëf merci beaucoup. merci beaucoup. voilà amis chers fidèles internautes yaakaar naa ni li ñu bëggoon am nañ ko dugg nañ ci dëkk bi am nañ quelques témoignages waxtaan nañu ak maamam bi nga xamante ni moom moo jur waajuram bu jigéen ki ko yar ak yumpaañam ak ki nga xamante ni rek moom mooy yaayam ak Aline bi nga xamante ni moom doomu dëkk bi la dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko fii di leen jox rek di daje très prochainement ak feneen d'ici là portez-vous bien et restez à suivre notre programme sur Buzz SN TV merci.